fexe nañu ba kenn ku nekk déggal boppam barki démb bi ma président ne dafa bëgg a gisee ak député yi dama ko ne président loolu c'est pas une bonne idée su ma sañoon ñu bañ koo def moom defe naa fàttali na ko député yi barki démb ci liñ ma wax ma ne ko su ma sañoon ñu bañ koo def ñaar yi moo tax ma wax ko benn bi mooy waruñu koo def ci palais ba ndax njëkkoon na ma wax ni dafa bëgg a gisee coordonnateur yi ma ne ko loolu lu baax la li tax may nangu loolu mooy damay bañ mu mel ni man maa dox digganteem ak parti bi ndax moom président Diomaye mënul gisee ak waa parti bi lu dul man joxe naa sama accord parce que ci wàllu parti bi man maay kilifa parti bi ci wàllu état moom mooy kilifa état bi am na loo xam ne mënuma ko ci état lu dul moom nangu na ko am na loo xam moom mënu ko ci parti bi lu dul man nangu naa ko mais su ma ko nee déedéet te bañ ci day mel ni damaa dox digganteem ak parti bi ma ne ko d'accord loolu baax na mu njëkk a gisee coordonnateur yi ma dem fa lekk fa tàndarma ak ñoom parce que man teewe waxtaan bi musuma koo yéene jàpp naa ni baax na ma bàyyi ko moom ak waa parti bi mu wax ñu dégg ñoom ñu wax mu dégg moo tax man waxtaan bi ci boppam dama noonu du ma ko teewee waaye comme ndogu la ñu invité dinaa ñëw naan café lekk tàndarma bàyyi leen ñu yeggali seen waxtaan bu dee yeggaliwuñu mu def ko coordonnateur yi bi ñu génnee ci waxtaan bi li ma ci dégg ci ay remontées amoon na ci ñu ci génn ak incompréhension wala sax déception bi ma waxee bu député yi ma ne ko ñaar moo tax ma jàpp ni mën nga koo bañ a def bu njëkk bi mooy ñun de dañ doon wax ni bëgguñu transformer palais de la République en siège du parti politique kon mun nga dem Azalaï wala beneen hôtel teeru bi wala feneen nga loué fa ngeen def ko fa muy benn ñaareel bi mooy bu dee li nga yàgg répété moom ngay waxaat ak ñoom mën na koo bañ a jar parce que député yi xam naa leen ñoo ëpp liberté te assemblée nationale dafay former nit politiquement di nga gis koo xam ne ku sedd la woon sax mais bu demee assemblée def fa diir rek politiquement da koy former mu xam liberté jàng li ñuy wax joute politique mooy wax nu mu tudd jëflante ci politique wax ñu tontu la nga waxaat te buñ fa demee wax ji demee neen ku ne bu génnee it dina sentir responsabilité wala rendre compte militants yi ak sénégalais yi te it wax yooyu jaratu ko léegi clarification am na kenn ku ne na dem ba jàpp ni lii jàpp naa ne lii yoon la wala lii du yoon mën naa ko defaraat mais dajewaat pour répéter les mêmes choses muy yeewaat yeneen yi jaru ko mu insister ne moom il tient à les rencontrer te comme ndogu lay invité nit ku nekk fa nga dëkk ngay invité ndogu te moom palais la dëkk kon suy invité palais lay invité ma ne kon jarul may bañ ma ngoñ ci bañ bi parce que day mel ni damaa bëgg a dox digganteem ak parti bi ma bàyyi mu dem ñu dem toog waxtaan loolu permettre na tey nit ñi xam nañ ni mbir mi du mbir diggante Ousmane ak Diomaye déedéet diggante parti bi ñuy wax Pastef la dans sa totalité mën na am ay benn yuy essayer